bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi ginnaaw bi nu sante sunu borom julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaam noo ngi jokkoo ak yéen ci kàddu yu ñu yàlla boole muy jàmm la paix di ko ñaanal waa réew mi yëpp fu du mënta toll fii ci réew mi di Sénégal ak ci diaspora yi yàlla wàcc ci ñoom jàmm di ndokkeel mbooleem jullitu àdduna bi wërgal këpp ci weeru am dayo wi ñu duggut muy safar di ñaareelu weer ci abinaatu jullit ñu koy wax hijriya yàlla barkeel yokku xéewal yu mag wàcc ko ci réew mi ci weeru màgg wile bu demee nag ba ci fukkeelu fan waa juróom-ñett fii ci sunu réew mi ci Sénégal nag ak ci àdduna bi wërngal këpp ndax léegi nii ku ne xam na 18 safar waaw ndax boo demee ba Argentine Brésil dem ci ay dëkk yoo xam ni ku ne woon fii jàkka dina fi am islam dina fi am ba mu am fa ay Bamba Day boo demee fi mu ne nii New York dem waaw aux États-Unis rek un peu partout en général am na fa ay bés yoo xam ni dañ ko jagleel Bamba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Bamba Day ku ne xam na loolu boo demee en Europe Italie foog naa ni foo mënta dem rek France Espagne zikri yi ya ngay daw xaside yi café Touba yi njàng alxuraan maak ba sax am na ñoo xam ne ay imam la ñu ci ay bërëb foofu ci foofu ci koo xam ni dañu ko persécuté woon muy Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ndax tubaab bi bu pexeem àddu woon Sénégal dafay mel ni comme yeneen dëkk yi nga xam ñoo nekk côté Centrafrique ak Afrique centrale mooy évangéliser réew mi di Sénégal yemul rek ci coloniser ak yu ne mel bëggoon Sénégal foo tourné gis fa ay église ak ay synagogue ñooñu yàlla wërsëgaloon ñu ñuy ay doomu réew mi muy sëriñ su mag si fi nekkoon El Hadji Malick Sy taala anhu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw ci seen jamono jooju ndax bu leen fàtte ni islam nag mi ngi au Sénégal depuis le 9e siècle wante boobu melul woon comme bi ñu koy xeeti les colonisateurs parce que ñii c'est des conquérants mais ñii ay colonisateurs ci colonisation nag lu ne da ciy am mooy fexe ba yaatal njàngu mi maanaam église ak diine nasaraan samp ba du ñëwee fii Sénégal jànkonteeg nag ay nitu yàlla ay jànkat alxuraan ay tàggkatu rasulillahi ñu ne lii buñ ko bàyyee bu wéy suñu pexe du addu bon nañu leen jéem a fànk faagal leen ñi ñu faat leen ñi résister maanaam les résistants ñi nga xam ne dañoo jëloon ay jaas yi ak i fet jàmmaarloog tubaab bi da leen faat ñi nga xam ne nag ñoom ay résistants lañu waaye yoruñu benn gànnaay ku ci mel ni ñooñu ma tudd léegi ndeysaan nga xam ne ñooñu bu dul woon ñoom tey li ma wax rek Sénégal leneen lay nekk tubaab bi yenu leen ñi mu déporté leen am ñu toog négocier ñoom ñu ne non non ñun moom daanoo ànd ak yéen ci nangam waaye bàyyi leen ñu rek ci wàllu humanisme ñu mën a ñun tamit toog suñu réew nangam am ñu ne déedéet kii kon nañu ko déporté comme que moom nee na nangam muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci daanaka lu ëpp ci dundam yëpp moo ngi ko jagleeloon jiyaat fi sabilillah ndax yooyu mu doon def te résultat bi nekk nii ñu nekk nii tey bu fekkoon ni am na neneen nu mu demee woon ndeysaan kon nun Sénégal ñun tàbbi nañ ci leneen moo tax fu ay toog di jullit wala sax nekkul ab jullit te ci réew mi stabilité bii ñu nekkee ñun
dara indi ko fi dul ñooñu ndeysaan kilifa yu mag yooyu yàlla joxoñu ci kaw suuf muy wàllu yàlla yooyu fekk de laata nag ñooñu di am na ñoo xam ni amuñu chance boobu waaw wax naa leen di 9e siècle islam dugg Sénégal diggante boobu ba le milieu du 19e siècle ñoom Cheikh Baba Khadim Rasoul di feeñ ci jamono ak ñoom Achi ak Seydi Hadji Malick Taala anhu ñaata sénégalais ñaata wàllu yàlla ñaata borom xam-xam ñaata imam la seen deret tuur seen bakkan des fa taal seen ay dëkkuwaay déporté leen ndax tubaab da koo jaraloon lu ne ñaata léegi nag bi ñu ñëwee ba ci siècle boobu 19e au milieu ci la sunu maam yi judd màgg combattre te am nu mu taxawee kenn ci ñoom ñu Cheikh Baba Khadimou Rassoul le 18 safar boobu ci la tubaab bi jëloon yóbbu ko en exilé ko comme ni ko nit ñi xamee rek baatu exil nag bu ñu ko waxee rek ku ne xam ne nag du coobare waaw am na fii benn sunu mbokk sunu wëlëre woowu fii dëkk ci réew mi ay ñu ko ëpp doole ci wàllu politique exilé ko par force mu dem Qatar muy sunu mbokk Karim Wade exil ndax boo déggee exilé rek mooy que ni du coobare waaye Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul choisir l'exil ànd maanaam mënoon na def lu ne daal di toog waaye mu dem juróom-ñaari at mu nekk ko Gabon gannaaw loolu nag laata exil bi ku ne xam na ni lu ne daj na ko fii ci biir réew mi ñu nekk réewam bii mu juddoo màggee fi lu ne rek daj na ko fi mën ci courage boo xam ni ak une dignité boo xam ni amul foo ko mën a naatable yàqul tojul joxewul ndigal nañu def nii nañu def naa fu tubaab bi nii rek ngir sauver du ñun sauver l'islam pare na aucune résistance à part wóolu yàlla topp sangam topp sangam bu tedd boobu muy Sayyidina alayhi salaatu wa salaam wóor ko nag am certitude ne dina am ndam la mooy li ñu nekk ni tey ndamal 18 safar ndamal Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul ndamal julitu àdduna bi Sénégal yëpp ci biir mooy lii ñu nekkee nii tey nekk ay jullit fiix fier jàkka yi jumaa yi daara yi internat yi alxuraan islam lii la moo tax ba mu defee at yooyu ca béréb boobu nga xam ni ba mu fa nekkee mënoon na ni damay xiifal damay def grève de la faim damay nangam déedéet ndax xam na ni loolu dafa xaram te yàlla daf koo jox moom droit ci mu préserver sa santé ndax bu fekkoon ndax yàlla dafa soxla ay nit yu courageux da léegi day ku ne damaa soxla ay xale yu courageux déedéet yàlla moo soxla nit ñu courageux te ku ne xam na ni loolu ñu ko tegoon nattu la wu bawoo fa yàlla ngir nattu ko moom fan la toll yabluwakum ayyukum ahsanu amalan xam na loolu kon du ma fi nekk mukk alors di may nasaraan yi nga xam ne ñoo ma bëgg faagagal diine islam occasion boo xam ne dama naan du ma lekk du ma naan ndax xam nañ loolu dafa xaram waaye fa la nekk 7 ans waaw ca grotte ba ca xeer yi boole ak ginne yaak lépp ci biir ba mu fa jógee ñëwaat fii demam nga nag lay màggal demam nga rëy ba mu ñëwaatee ndeysaan fii nasaraan yi bàyyi wuñ ko de ñu tongolati ko dégg ngeen résidence surveillée à Thièyène 12 ans de résidence surveillée dëkk ci réew juddoo ciw gox ñu la boo xëyee fii ngay taxaw fee ngay dem périmètre bi doo ko génn ba mu mat fukki at ak ñaar jooyul xeexluwul wootewul ne leen nay leen tubaab bi deful grève de la faim dugul fenn toog rek bu xëyee nekk ci daaraam jooje ak ay ndongoom
gontu ca tool ya amoon ay tool yu ko daggaloon mu ne fa le pacifisme boobu mu doon prôné tey moo waral ñun ñu nekk nii ñun féex toog ci télé yi toog ci rajo yi di waxtaan ci diini bon safar dafa taxawee ñun fii ci suñu réew ci ay facettes yu bari weeru yàlla bu am maanaa la ñaareelu weer ci calendrier musulman xéewal yu mag am ci muy bés boobu waaye ay yeneen fait événement am kam ci biir islam loolu lu bari dayo la muriti nag bu weer yi sosoo taxawee ba safar di jeex wala boog am na ñoo xam ne ba safar bi di jeex am ñoo xam ne ba bésu gàmm màggal gi dañuy def ay bernde ay jëluñu rek bés ba ndax santale sëñ bi sëñ bi ne santale leen ma bés bi santale leen ma yàlla ñoom yemuñu ca bés ba am na ñoo xam ni depuis le premier vendredi la woon àjjuma moo doon benn ci safar ba tey bés bu ne ndékki añ reer boole ceeg alxuraan wu baree bari ak i xasida loolu la ñu nemmee ko fan yii yëpp ñu di ko def ci gox yu bari yu fasantiku ci biir ndakaaru mu daan lu baax ci joxe ñam xéewal ndax kat yàlla daa bëgg kuy joxe ñam waaw ñoo xam ne xëy na bu weeru jotee rek ndeysaan ñu daal di ci profité ñoom itam def ci promotion wut ci promotion bu mag fa yàlla ci fexe nu seeni mbokk di lekk di naan bu suur ci màggaayu dooley Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ni moo déppee woon boppam xaadim le serviteur du prophète alayhi salaam mu demoon ci nag ba jeex takk ndax boo jàngee ay xale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul xam li muy wax ak boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom la yàlla jox xam-xamu discernement da ngay xam ni cheikh bi bu la nee ni am na dayoo ju mag wala place bu mag a mag boo xam ni dana ko occupé ngir alayhi salaam teg bët ci liggéey bii mu ko doon defal da nga ci am yaakaar bon mbokk yi lii mooy li nga xam ni moo doon suñu participation jëmee ci weer wi macha allah waaye jëm ca fukki fan ak juróom-ñett ki safar di ñaan borom subhaanahu wa taala mu dooli jàmm ci suñu réew mi itam wàcce fi xéwal yaatal dënn yi tàppe xol yi leeral yoonu ñëpp ci barke yonent bu tedd bi alayhi salaam seen bokk daara Mass Yokh Kawe la woon wa axiru daawaana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.